أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وعلى محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi gannaaw bon santaate sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal di dellu di jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ne moo tax tey ñu taal ko moo tax tey ñu mën ko moo tax tey ñu am ko di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yàgg fi loolu te gën a wér ci noonee ñoo ngi yeesal sunu gëm sunu wóolu sunu jaayante sunu doylu ci Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te gën a wér leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV ak macha allah seen xarit Cuun Bëgg Bamba ci seen émission jotaayu xasida nag yaakaar naa bu ñuy wax xasida ci yoon bi sunu xel ñëpp dana daj ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa gi di Serigne Moustapha Badiane Sy Ndidi sang bi ñu ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyanteeg ñi seetaan. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant bu baax a baax ki ñu yàlla subhaanahu wa taala booleel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy cheikhul qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin di sant ki tax ñu xam nan la ñuy liggéeyal sëriñ ba am ngërmam muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin nuyoog lislaam bi nga xam moo gën a jote te gën a mate te gën a rafet te gën a sell ci bépp xeeti nuyoo muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sun borom bi dara tawul yàlla mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir sun borom bi nga xam ne iraadatoom ak qudratoom ñoo lëkkaloo lu mu namm mu am mu innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ñoo ngi koy ñaan mu rusuñ ci jëmm Cheikh Mouhamadinil Muntaqa bi gën ñu ko fi yàggal lool ak wéral ko lool ba lépp lu mu naalal maamam mu yeggal kaak sagoom te am ci ngërëmam ñu ànd kaak moom te am ci tawféexam noonu lañ ci it tege xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Mbend Fall di ci teg it sunu sëriñu bopp sëñ maam Mor Mbacke Mouhamadinil Mourtada di ko ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi di ci teg it ki nga xamante ni sunu amee lu taalibe yi di gis ci ñun ba xemmim ko ci yàlla nga ko jaarale ci loxoom yu tedd muy Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr maa ngi sàkku di sunu sëriñ di sunu wéyjur di lépp ci ñun taxawuñu it fépp fu nga xam ne sëriñ taxaw na fa taalibe wéyjur taxawe na fa doom waaw ñoo ngi koy ñaanu sunu borom gën a guddal fanam te gën a yokk wéram waaw mu yàgg fi gën fi yàgg lool te lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yàggal kaak sagom te ñu ànd kaak moom mu am ci ngërëmam ñun ñu am ci tawfeexam waaw ñuy nuyu it mbokk waa Talibé TV yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp rek ak mbokk taalibe yi nga xamante ni nekk nañ feek man di sëñ Abdoul Aziz Silla ak sëñ Fallou Ndaw jërë ngeen jëf. macha allah sëñ Moussa yaakaar naa jotaayu xasida muy danoo bëgg waxtaanee xasida yi donte xasida gi ci yaatu gi mu yaatu kenn mënta dajal lépp ci yaatoom macha allah waaye tey ñu jukki ci yenn yi nga xam ni xëy na bokk na ci nit ñi di gën a jëfandikoo bokk na ci yi réew mi gën a miin tey buñ tàmbalee ci xasida ak Sëñ Ndidi. waaw xasida yi ba luñ ciy tàmbali sax duñ ciy wax tuuti ndax jëfuk Sëriñ Tuubaa la jëfuk mag la te lu yàlla nangu la ba noppi te it jaamu yàlla gu wér la nga xam ne saa yu ñu koy jàng niñ ci sëñ Muntaxa baaxe ñu koy jëfe moo di saa yu ñuy jàng xasida yi ñu yéene ci jaamu ci sunu borom ak liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa yéene ci liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa jaamoo ko sunu borom kon jaamu yàlla nit ki su koy def dafa am ay teggin yu ci war waaw suñ diggante xasida yi dafa am ay teggin yu ci war moo di xasida yi nit ki su amul ngànt ci toogin ñaari toogin rek la xasida yi nangu moo di ferankulaayu ak gàpparu comme sooy julli su amee ngànt nag moom mën na tàllal tànkam su demee it ba loolu jafe na ci moom mën na taxaw muy ñetti kon yi nga xamante ni moom la xasida yi nangu xasida yi it suñ koy jàng waruñ ci waxtaan fuñ koy jànge waruñu fa waxtaane
ndax lu fa nit wax lu mu baax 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 waxu Sëriñ Tuubaa gën waaw te moo gën a mate it nag te dégg nañ ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu wax ñu ni soxna Faat Jaaw wax na ko ni sëñ bi de wax na ni fu ñuy jànge xasida yi ku fay wax lu fa bokkul yowmal qiyaam malaaka yi daan la ruur ci biir safara te du ci mën dara kon loolu dafa war a tax ñu gën a waggar xasida yi te xam lu ñu yor lan la waaw xasida yi nañ koy téye nday joor bokk na ci ay tegginam waaw taf ko sax sunu dënn waaw taf ko sax sunu dënn suñ ko yoree di dox waaw loolu bokk na ci tegginu xasida yi xasida yi suñ ko yoree buñ ko lem nañ ko fexe ba téye ko noonu suñ ko téye di ko jàng sax nañ ko téye suñ loxo càmmooñ di ko kayit yi di ko wëlbati ak suñ loxo ndeyjoor ndax càmmooñ dafa am ñaar rek yu mu baaxoo moo tax waaw ñu teg ci téere bi te bañ a jël suñu càmmooñ sax di ko wëlbatee kayitu xasida yi waaw jéem di ko jàng it jàng bu dal waaw suñ koy jàng nañ koy jàng mu dal waaw su fekkente ni yëkkati wuñ ko it nañ ko njàng mu dal bu nga xamante ni du yuuxu yu nga xam ba nit ki du xam looy wax waaw jàng ko njàng mu diggu doomu waaw bokk na ci teggin yu ñu war a jox xasida yi waaw gis naa kuréel léegi alhamdulilahi rabbil alamin kuréel bu toog di jàng sa da ngay bég waaw ndax bu ñooy tàmbale ba bu ñu pare doo ci gis ku ci wax waaw doo ci gis ku ci rey doo ci gis daana ku ci gestu te ñoom ñëpp ñuy jàng kenn du ci yor mbaxana ci bopp te duñ jël it kaala di ko teg ci bopp loolu moom tout tànk yi tàmm nañ ko bokk na ci xorma yu ñu war a jox xasida yi waaw la ca des kay mooy ñey déglu nga xam ne lu di ñuy wax rek léeg-léeg da ngay dem ci mbooloo dégg nit ñi di wax léeg-léeg nga gis ñu wax ba ree ba tàppante wala jël téléphone sax di sooy su fekkente ni ki lay woo mënoo ko bañ wuyu jugal ndànk nga dem ba sori nga déggu nga wuyu ko sëñ Abdoulahi Diang moo doon xalifa Cheikh Sidi Ahmed bu bokkoon Ula Deyman nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Dieye bu daan wax allahu wahidun te waa Ndar yëpp xam ko ci moom la yeesaloon jébbalam ci moom la jébbal woon sax dafa mos ñëw kër sëñ ma dikkee Seck radiallahu taala anhu yal na sunu borom gën a yokk ngërëmam ak yërmandeem ci moom sëñ ma dikkee Seck moo doon sunu jëwriñ ku baax ku bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg Cheikh Mouhamadul Mourtada bëgg xasida yi bëgg Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr bëgg ñu it sunu jëmm yu xeebu yi daf ñuy nettali bu ñu nekkee tout tànk tàkkusaan fu mu jotee rek bu ñu daan di ñëw fekk way juróom bu góor tëdd ci toog ci pliant bi yore kurusam jublu penku di wér ñu ñëw di jàng xasida yi la taxoon ñu ko doon def mooy miskit bu mu leen doon jox ak tàngal yi waaw ne boobu tam gone lañu ñu dajji ñu xamuñu sax xuruf yi nuñ koy waxe du ñëw yuuxu rek dar seen nopp ne léeg-léeg kenn yox kenn daan ko dund yi nee na ba bis ñu koy def rek sëñ Abdoulahi Diang ñëw góor gi Masek bëgg a jóg mu ni ko déedéet bul jóg toogal fa nga toogoon di xool tuut tànk yi léeg-léeg mu xool asamaan si léeg-léeg mu xool tuut tànk yi mel na lu yéemu taxawaay bi yàgg sëñ Masek yërëm ko daan ni ko ñaan leen daan tuut tànk yi ñaan leen bu ñuy ñaan moom sëñ Abdoulahi boobu tam mag la ndax gis naa ko waaw mi ngi tàllal loxoom nangu ñaan tuut tànk yi mu jox leen biskit ñu dem mu ni sëñ Masek xam nga lu tax ñëwuma mu ni ko déedéet mu ni ko tuut tànk yi doon gimmintu xasida sëñ Tuubaa yi màgg na suñu borom ba malaaka yi tinu suñu borom ñu ñëw di barkeelu ci seen jëmm bare nañ fi bare ba duñu mujj di tegloo ndax xajatuñ ci kër gi soo gisee ma doon geesu dama doon xool di xool asamaan dama doon xool fu ñu yem waaye sama bët dafa dem ba sar ba fu mu yem malaaka yi continué ci seen teglante boobu di barkeelu ci ma xam ni su ma doon dox ci kaw malaaka laay dox kon lu mel noonu jar naa fonk jar naa jàpp jar naa téye jar naa jox xorma waaw léegi nag ña ko mën di ko jàng te jox teggin xasida yi fan la ñuy toll seen digganteeg seen borom xam loolu yéeme na sëñ bi mos na toog njaareem di waxtaan ak mag ñi tout tànk romb mu ni tekk di ko xool bay mel lu koy yoqamtal nii daan ana ko xam dara ci tout tànk bi am ko ne ko kii di kër sëñ Issa Diagne laa ko xamee mu ne ko da koo jur wala duñ koo jural mun dañ ko koo jural maanaam dafa na ko taal koo ko jur jox ko mu ni ko gën bar tànk na ko wàññi am ku daw indiwaat tout tànk bi sëñ bi di ko xool ba mu daan bisimilah mën na weel yoonam xanaa lu ñu def yéem na leen di mag ñi sëgg mu ne dama gis tout tànk bu muy romb li waawul xam ne ñoo ngi ko jël samp ko ci mbagg ndey jooram waaw ma ni kii ci at yii mu toll lan la fi mën defal sunu borom ba àgg ci daraja jooju waaye bu mu ñëwee bu ngeen ko wàññee ba mu ñëw xasida yi ñoo ma dee daan ni
dégg bu muy dégg ngeen koy jàng ci kees yi mu koy gémmintu moo ko yóbbu ci daraja jooju. waa léegi kii ko mën di ko jàng naka sëñ bi binde boole kaak di jàpp bala koy jàng ànd ak njàpp jublu penk su koy jàng diggante suy tàmbale ba bu muy pare du ci wax ak doomu aadama jublu suñu borom kooku ci ban daraja lay toll. te nit ñaa ngi wax mën a gën a xam doole xasida yi soo ko booleek alquran nga am bala ngay durus xasida yi nga jàng ndonte benn aaya la sax nga jàng ko ci alquran soo gaa jël xasida yi kooku kuy doxee noonu ci xasida yi daa ci yëg lu nga xam ne sa morom yëgu ko ci. daa ci xam lu nga xam ne sa morom xamu ko ci daa ci am lu nga xam ne sa morom amu ko ci loolu laa doon def introduction ci xasida yi. am na bokk na ci macha allah tey yaakaar naa nag li ci des bareetul waaye xanaa kon ñetti xasidaa ciy des rek wala ñeent. waaw ñu jël ñett rek beneen daa dellu soit incha allah. incha allahu taala kon ñu jël ñett yaakaar naa Sëñ Abdou mi ngi may junj Nuuru Daarayni ah moom. kon te ñu kon dem ci jaalibatul maraaxib bi. jaalibatul maraaxib xasida gënu ko yéeme ndax daf ci am xasida yoo xam dañu am taarix ci yoonu murit te jaalibatul maraaxib daf ci bokk ndax ci la sëñ bi xamee ne nangul nañ ko liggéey bi ci sindi di la aada liggéey bi ba dem ba dellu si tund jeewal ñëpp jàng nañ ko ci taarix waaye jaalibatul maraaxib la xamee nangul nañ ko liggéey bi. xasida la nga xamante ni yi ci nekk kenn mënu ko wax xam nga suñu borom dafa yonent bi salaasam gaa yaa ngi ñëw de daa ñëw laaj la mbiru roox waaye bu ci tontu de ndax kooku sa mbiru borom la ci gàttal am fa mu wax ne am roox dana am ñu néew ñu mu ci xamal lu néew ñu néew ñooñu yàlla di xamal lu néew suñu koy jàng jaalibatu maraaxib daa dem ba bokk ci ndax indi na ci ñetti roox rooxul xaq rooxul qisti ak rooxul qudsi muy ñetti étape bu dund sallallahu alayhi wa sallam bu sunu borom bi sàkkee ruu gi rek leer gi foofu rooxul xaq qudus la bu mu ñëwee di dund rooxul qisti la ndax il était équilibré yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul ëppal ci dara mosul yéesal ci dara rooxul xaq nag mooy bu mu fi jógee waaw mooy ñetti état bu dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci am gis nga xasida gi mag ñi am na ñuy wax ni soo koy jàng ba ci sali alal baalixi ruuxil xaq ma salaam qayin lil xaq waali wa sabi lu jëmi ma sani fi kalkali anta sami sali ala muballigil mawsul alwasili shafi wa zi taasili wa salman ali fi ali azam wa sahbi washkur bihi hada nizam wa taata wal karam bihi wal nazim qut marama ya man wujudu badaw qidam sali ala man ismu muqaddam wa saayiqun wa saabiqun wa sallima wa ali wa sahbi bil ulama maliku ya qudus ya aziz sali ala man ismu azizu nee nañ kuy baamtu juróom-ñetti abyaat yooyu di nga dem ba làq mbootu xasida gi waaw te ku làq mbootu xasida yi xasida googu góor yàlla yu gën yi mag sa jamono soo ci bokkul woon yàlla dan la ci xajal par force nga bokk ci te ba li mu bay baa ngi ci baat bu mujj ba muy rusuli waaw mooy li mu abyaatu jaalibatu maraaxib waaw xasida la nga xamante ni turu yàlla bu ñuy wax al ismullahi al azim al azam al maknun nga xam ne góor yàlla yépp moom la ñoo wër moom la sëñ bi dëxëñ ci biir xasida gi indi nag ci benn bayit ba lim bi taxaw ci mu dem indiwaat ko ci beneen ay ci yeneen ñaari abyaat yoo xam ne soo jëlee benn ñaari xuruf ñetti génne benn ñaari xuruf ñetti génne soo génnee day indi bay tur yàlla boobu moom la sëñ bi dëxëñ ci biir jaalibatu maraaxib yàgg na dama ko daan def ay lim ma dem ziyaar ci sëñ Abdou Baaxi ma ñëw ba ma ñëwee mu xool ma ci ma wax yu bare day sànn après daal ni ma xasida gi ngay jàng ni nga koy jànge ëpp na di ko wàññi di jàng benn xob par bis ma jëlaat samay teere bokk génn ba ma génne maa ngi wax sëñ bi de dootuma fi ñëw ndax kii day ruusal sama Pastef boobu tam dama xamul woon xam nga rek ko xamul xamoo waaye moo demee ba xam lu day na zarra wala lu ko gën tuuti sax ci jaalibatu maraaxib ci laa soogaa xam lu sëñ bi doon wax lan la waaw moo mu yóbbu rek ak doon ndaw te di xër rek di dem te xamoo ndax tur yàlla boobu ñuy nëbb nga xamante ni te it lu ci yéeme xam nga suñu borom mooy huwal awwal wal aaxiru wa zaahiru
wal baatinu kon zahir goo gis am na baatin tur woo gis rek am na ismu baatinam même tur woowu ñuy nëbb ismu baatinam mi ngi ci biir jaalibatu maraaxib ismu baatin boobu la ñuy tere ko ko waxtaane même tur boobu sax duñ koy tere waaw ismu baatin boobu di ñuy wax ni foo ko waxee ci ñi ko warul dégg ba lu ñu fay jógee yàlla dana ko raxas seen xel ak seen xol ba dootuñu ko xamati yow mi ko wax te waroo ko wax foofu balay bis bi del suñu borom dana leb say fan waaw tur woowu nag suñu borom bi la sëñ bi def ci biir jaalibatu maraaxib nga xam benn jëmm laa dégg moo ko daan def junne yoon muy Cheikh Abdoul Ahad waaye ku dul moom wali du ñu wax ni ñu àgg ci njombaxtalu nguur yàlla may nañ ñu leen ñu koy def juróom-ñeenti yoon par bis te bañ ko ëpp te ci baaraam loxo rek lañ koy wirde loolu mi ngi ci biir jaalibatu maraaxib waaw moo tax xasida gu yéeme la gu yéeme gu nga xamante ni kenn mënu la ko misaal sax waaw kenn mënu la ko misaal xasida góor yàlla tiggi la waaw tey day defar fii di defar fañ jëm nag waaw moom jaalibatu maraaxib kon xam naa sëriñ bi de sa comme kii fii rek ba beneen incha allah su ngeen ñëwee waaw ñu waxtaan ci muqaddimatul xidma waxtaan ci taysir asir waxtaan ci jazbul qulub waaw muqaddimatul amdaax midaadi yasur yooyu yëpp ñu waxtaan ci incha allah waaw bu soobee yàlla moom waxtaan lañ ceeg sëñ Abdou rek waaw feeg ab diir su gàtt rek ngeen dellu soit ñu def ci waxtaan incha allah. kon kàddu gu mujj gi rek. waaw moo di sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaajëfal cheikhul qadim ndax lépp moom waaw doonuñ ci dara ci lu ñuy wax ci xasida yi mbaaxu sëriñ bi la rek te jàpp naa ni maa ngi dog ngant ci borom xam-xam ñu may déglu yépp ndax jàpp naa ni yoon murid maa ci gën néew xam-xam. waaw loolu man noonu laay dunde te loolu laa gëm yit nag kon dama jàpp ni comme maa ci gën néew xam-xam lii baaxu sëriñ Tuubaa la rek te am na ñu ma gën a xam fuuf xasida borom Tuubaa te wax loo ñu leen waaw ñu ma gën a xam fuuf gis nga kojug Mbàkke gi sëñ bi nan leen fonk de nan leen jàpp de kojug Mbàkke gi sëñ Abdoulaye Sarr daf may wax wóolu ma ci sax Mbàkke bu soogaa gane àdduna léegi ndax mën na làq lu xam ci xasida seen xasida maam yi ñun mënuñu xam sax kaar bi waaw kon yal na leen yàlla may gudd fan ñoom ñëpp may leen wértu musal leen ci ndog waaw noonu yi siñ Tuubaa rek jug bëgg xajamal moom Tuubaa kenn mënu ko yàq moom kenn du ko yàq it nag waaw loolu moom kenn mënu ko ku ciy jéem a yàqu daal yaa yàq sa bopp rek waaw lu maam Cheikh Ibrahima di wax rek yoon moom di ci jéem a defar ba defaru ci waaw moo gën di ci jéem a yàq ba yàqu ci waaw kon yal nañ ci yàlla musal waaw kon ñoo ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom moom mu dara tëwul mu sëñ Muntaxa daal mu gën ñu ko fi yàggal ak sama sëriñ bu baax bi sëñ Maam Mor Mbacke Mourtada ak njaboot sëñ Mourtada gi yëpp ñoom sëñ Fallou ak sëñ Cheikh ak sëñ Khalil ak sëñ ñoom ñëpp rek macha allah ñoom ñëpp rek góor ak jigéen waaw maa ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di yët sàkku nag ci mbokk taalibe yuy déglu Talibé TV ñu ñaanal mu Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu yàgg fi lool wér lool fekk njëriñ njabootam te it fekk suñu njëriñ dëgg waaw ba lépp lu mu naal su demoon ba naal yu mu naanal su borom yu ko yàlla naalal jaarle ci sëriñ bi jeex yàlla suñu borom bi fentalaat yeneen naal jaarle ci sëriñ bi mu liggéey ko ñu ànd kaak moom ndax mu gën fi yàgg ndax yàggam de sunu sag la sunu ndam la waaw sunu njëriñ rek la waaw ku nga xam buñ ko xamee waaw ba tey jii may wax ak yow saa yu ñu waxee jug leen ñu ànd ak moom ci yiw la ñoo dox seeti nañ ko feebar wala ndokkeel nañ ko denc soxna wala ku am gone wala jaali ji nañu waaw ndax yiw rek wala ziyaari ji nañu borom xam-xam yiw rek la ñu mos a kii jëmm ju mel noonu kooku am nag sant yàlla te la sëñ Abdou Khadir seede ci moom nag daan ne dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi waaw sëñ Abdou Khadir moo ko seere lii te sëñ ma sekk la ko wax waaw nettal na ko ma dégg ko waaw ndax dafa ñëw mu ni ko xam nga Ablaye Sarr mu dem lu fi jógee waa këram xam nga ko mu ni ko waaw Mbàkke sëñ Abdou Khadir xam nga Ablaye Sarr mun ko waaw Mbàkke sëñ xam nga Ablaye Sarr nee na xelam ndaw mu ne ko xanaa nga xamal ñu ko mu fert daan dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi sëñ Abdou Khafour soo ko laajee ànd nañu sëñ Mourtada ñu koy ziar fekk sëñ bi woolu ma ñëw dafa doon waaju tëju ci néegam boobu muy tëju di def jaamu yàllaam yooyu yu kawe yooyu
ñu koy ma koy présenté sëñ Abdou Xafoor daan kii de sama wóolër ñoo nekkandoo ci daayira sëñ Abdoulaye Sarr mu ree daan moom sax moom léppam dafa murite moo tax ñu sawar ci léppam waaw léppam dafa murite moo tax ñu waaw sëñ Saliou xamal ka ni moom ci doom boppam bi la bokk waaw sëñ Ibnu Amar daan ni képp ku sëñ Touba liggéeyloo xam nag waaw daan ni te sëñ Abdoulaye Sarr dafa bokk ci ñu sëñ Touba di liggéeyloo waaw kon jëmm ju mel noonu nga xamante ni soxna taw sëñ bi ni ñu koy tuddee soxna Faat Jaam bu ko yar jamono ju mu nekkee ci moom moo tax lu mu mokkal ci xasida gisuma jëmm ju ko mokkal ci kaw suuf ndax sëñ Fallou xasida yi mu daan di jox soxna Faat Jaam sëñ Abdoulaye Sarr la ko daan di jox daan fexeel ba mokkal ko mu mokkal ko balay guddi gi te fanaane di ko jàngal ba bët set waaw lu mu mokkal ci xasida gisuma jëmm ju ko mokkal macha allah. waaw suñuy jàng xam-xam téere xam-xam ku nekk ak sa téere dafa lay wax ban bayit nga yem ban baat nga yem nga wax baat bu mujj bi mu tàmbaliwaat te du xool téere yi waaw ku loolu nag ak jagle la bu ko sun borom bi defal waaw damay nettali ba xam naa sax bëggul koy wax yi ci moom dama mos gént gu xaw a yéeme dama gént benn garab gu rëy benn doom la am doom bi dafa mel doomu màngo bu rëy ñor nag ñun ma baatu na ndara nga ne ma gis ay ñu nekk ci suuf di tëb pour di ko kii di booxante pour tëb ma ne waaye ñee di tëb ñan la ñu ne ma mooy góor yàlla yi jaar ndar wax nan ma sax ay tur man maa bañ a tooñ rek di tudd ay tur waaye wax nan ma ay tur kee diw la kee diw la kee diw la kee diw la ñoom ñëpp ñuy tëb pour jël ko te mënuñu ko jël ku tedd ki sëñ mag bu mu ñëwee ci génn dafa tàllal loxoom ne rek doom ji wadd tegu ci loxoom mu téel ko boppam daal di wëlbati jox ko maam Cheikh Ibra daan téel ma ko danaa yabal ay ndaw ñu jël si ko maam Cheikh Ibra téye ko ab diir Cheikh Samba Diarra Mbaye ñëw waaw daal di ñëw daal ni ko sëñ bi moo ma yabal ci yow nee na nga jox ko li mu la dénkoon te nga ñëw wuyu ko mu jox ko Cheikh Samba Diarra Mbaye mu téye ko Cheikh Samba Diarra Mbaye téye ko ab diir jeeg saa Cheikh Tayiru Jee ñëw daal ni ko sëñ bu mag bi moo wax ni naa la ko nga jox ma li mu la dénkoon te nga ñëw wuyu ko Cheikh Tayiru Jee téye ko ab diir jeeg saa am ndaw ñëw daan ni ko seetal koo ko dénk te nga ñëw ñu ànd ñu wuy ji sëriñ bi borom mi ngi ñëw jël si ko son Tayiru Jee xool gisul kenn lu du soxna Ayda muy soxna sëñ bi mu ni ko téyelal li borom maa ngi dem mu téye ko attanu ko sax ndax mu ngi ko téye sonn ci lool ma gis benn kilifa gu mag bëgguma wax turam ci gént gi muy yoot di yoot pour jël ko maa ngi bëgg wax ni kii mu ngi koy bëgg jël te soxna si gisu ko nëgal ma yooxu ay mënuma yooxu ba mu génn bu mu tàllee loxoom rek ma gis beneen loxo ñëw ni ko cofe daal du sa cër sëñ sama cër la moo gestu ma gis muy sëñ Ablaye Sarr waaw ëllëg sama ñëw dikka nettal wax ba pare mun ma mu màtt daan waa demal ci gamaat bi man ko waa jërëjëf Sarr tontu nga ma jërëjëf Sarr tontu nga ma wallaay ndeysaan waaw lu mu xam ci xaside fekk naa ko ba tey mu yor kurusam ma koy bindal sa lettre per bu nekk mu jàng ci benn wakkaana xaqan di ko wirde noonu fekk naa ko ba tey it kurus per bu nekk benn abyaat per bu nekk benn bayit per bu nekk benn bayit per bu nekk benn bayit per bu nekk benn xaside bu jeex mu jël beneen bu ci dex di jàng di dem rek waaw lu mu mokk ci xaside yi kenn xamu ko moom day jëmm xaside guy dox ci biir kaw suuf képp ku ko siyaar moom xamal ni siyaar nga xasida borom Tuubaa yi waaw jàpp naa ne ku ko siyaar nga lépp lu Sëriñ Tuubaa bind waaw kon yal nañ ko fi yàlla yàggal ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaar tey jéggal tey tuub di toroxlu ci moom tey yeesal suñu njëbbal waaw yal na ko fi yàlla yàggal jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom mi Serigne Moustapha Badiane te wax fa dëgg yàlla leer na àdduna bi yëpp ni ku xadda macha allah ci ay yitte wax fa dëgg yàlla waaye ci temps bi munu dimbalee ngir it ñu mën a jottali kàddu yi ci ñi nga xam ne ñu yéen ñuy topp te bëgg lu baax lool di topp Talibé TV ci loolu macha allah tey mu mel ni xol yëpp bég na tey mu mel ni xol yëpp dundaat na ñu ngi ciy jaajëfalaat bu baax a baax Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ni moo jàppandal li ci ëpp di jaajëfalaat bu baax a baax sama baay ji nga xam ne mooy Serigne Abdoul Khafour ndax it moom moo tax tey ba ma tàbbi ci yoon bi ndax it moom bi ma ko xoolee jikkoom doy na ci laa xam ne kii kat sëriñam war na maa mën a doy te laa jokk ji Serigne Abdoulahi Bamba Sarr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ci barki Serigne Touba ñu ngi ñaanalaat Serigne Moustapha Badiane xasida
yàlla na sëriñ bi sàmmal ko boppam barki Sëriñ Tuubaa yàlla na sëriñ bi aaral ko boppam barki Sëriñ Tuubaa maa ngi jaajëfal sama caméraman bi di leen jox tig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. beneen yoon nag nga wax seen ñu leen di seetaan ñoom nañu tànn xasida yi ñu bëgg ñu waxtaan. incha allah mooy tax incha allah. incha allah boobaa kay xam naa ne wër ci mbokk taal bi di recensé